nañu arrêté mu ngi noonu ba tey dañuy des ci li nga xam ne moo nekk wàllum yoon ak yoonal ni ki démb yi tamit fa nga xam ne moo nekk dikk amoon gan googee kan la it ñu koy wax Pape Sané ba tey ci chroniqueur yi wala sax journaliste d'investigation ca Walfadjri moom nag ginnaaw ba mu wujjee Ndeye Astou ba mu génnee jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi di xam ne rek daal dina jébbal ak document bu firndeel li nga xam ne moom mooy la mu doon avancé jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk corruption wala sax trafic de deniers publics mu jëm ci wàllu toll ci 8 milliards de francs CFA mu daal di ciy tudd ab ministre maanaam ab jëwriñ waaye tamit daal di ciy tudd li nga xam ne moo nekk ak homme d'affaires loole nag ñu jàpp ne lu jaaru yoon la maanaam wàllum njuuj njaaj lañ ko mën a tuddee ca loole it mu daal di woon wuyu ci ca yoon waaye ndey daal dinay joxe ay documents de waaw joxe na ay documents Oumou Khayri comme niñ ko gisee ñun ñëpp nekk démb donc mu nekk loo xamante ni tey umul gis nañ ko muy Pape Sané gannaaw kàddu yi nga xam ne jotoon na ko yëkkati nekkee vendredi ci ab émission boo xamante ne dafay wax ni benn ministre rek benn homme d'affaires daal am na lu ñu sekk loo xamante ne rek ab 8 milliards daal dina ci jug donc ñu laaj ko nag preuve ya mu ni moom bu demee buñ ko woowee dina ñëw wuy ji ci gannaaw wuy jëgam wuy ji nag ñu daal di ko woo nekk démb gis nga ñu 10 heures ba 20 heures mi ngi woon ci loxoy enquêteurs ya lam xamle nag mooy première audition bi ba mu ñëwee daal dinañ ko laaj fan la jëlee lu ne mel mu daal di génne ay documents daal di teg ci table bi gannaaw ba mu tegee ci table bi ay documents ñu laaj ko documents yi fan nga ko jëlee mu ni étant journaliste dafay daal di préserver li nga xamante ne mooy ay sources am te loolu mu xëy ni nekk na ci dëgg parce que bu la neexee aussi nga ne say sources de ko dévoiler da nga koy daal di denc donc ba ñu avancé ba ci kanam mu ni nag daanaka amal nañ ko ñaari audition benn bi yàgg na beneen bi ci des ñu bàyyi ko ba ci kanam mu dellu si waat waaye nag lan ko xamal nag mooy mën nañ la soxlawaat woola léegi nag li des mooy franchir nañu première porte bi dañuy daal di dem ci deuxième porte bi deuxième porte bi mooy Oumou Khayri ndax document yooyu c'est authentique ou pas bu nekkee ni document yooyu c'est authentique ministre wala koy xaar démb wax naa la ko Cheikh Tidiane waxaat na la ko aussi ci ay articles yoo xamante ne fi ñu toll ma ngi koy xaar ci ay atu kaso waaye it haute cour de justice ba nga xam ne moo koy àtte waaye bu fekkee ne aussi document yooyu noonu c'est pas authentique démb moom juriste mu ngi lay waxaat ni dinañ toll benn marge boo xamante ni dañ koy laaj moom ci boppam fan la jëlee lu ni mel maanaam par la force dafay joxe li nga xamante ne mooy source am mais foofu yeggaguñ fa woon ak moom démb fi ñu jot a yegg rek mooy document ya indi na document yi bàyyi nañ ko mu ñu bii buñ ko soxlawaatee daañ ko woo mais yaakaar naa ni Oumou Khayri dossier boobu kenn tëjugu ko fi ñu toll nii sax dañ koo gën a tijji parce que dañuy wax détournement dañuy wax alal goo xamante ne ci ay jot na am ci diggante benn nit ak banque ba ak appel boo xamante ne jot nañ ko ci donc jot na ko ci moom Pape Sané donc mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ba démb sax séance plénière bi nga xamante ne mooy proposition de loi yi nga xam ne actuellement ña nga assemblée nationale pour di ko voter jotul woon a am parce que ki nga xamante ne mooy chef débat di ki nga xam ne moom la ñu jox wàllum finance ak budget démb dafa daal di occupé woon ba tax te dossier bi bu Pape Sané bi moo tax démb ñu daal di annuler li nga xamante ne tey jii ni mooy rencontre boobu séance plénière bi ci projet de loi yi nga xamante ne moom lañ kon donc kon dossier bi nekkul lu ndaw dossier bu tax ñu annuler li nga xamante ne tey mooy ay proposition de loi kon dossier boobu nekkul woon lu ndaw kon démb ñu bëri nañoo toogoon di xaar ndax Pape Sané dina andi ay documents ñu ne alhamdulilah Pape Sané andi na ay documents parce que man li ma doon wax démb loolu laay waxaat mënuma woon a concevoir Pape Sané dem jàkkaarloo ak enquêteurs yi dem naan leen wax dëgg yàlla samay source daf ma trompé ak naan vue unique lañ ma ko envoyé ak naan man journaliste la du ma dévoiler lii du ma dévoiler lii du ma dévoiler lii mais Dieu merci ba mu demee baaluwul ak ba mu demee génne na ay documents teg ci table ji lépp doon xaar ci moom parce que nee naa Pape kenn du ko woon baal te kenn du ko ñaanal njëkk le pourquoi parce que dafa toog ne buñ ma woowee ma dem wuy ji leeral ko léegi nag woo nañ ko dem na indi ay documents yoo xamante ne ma ngay wane ni documents yii nii yu pour li nga xamante ne mooy la mu waxoon la donc teg na ko ci kaw table bi enquêteurs yi fi ñu toll dañuy woyal liggéey bi dem xool documents yooyu si c'est authentique ou pas mais documents yi fan la jógee ak kan moo ko jox ndax duñ ko woowaat moom ndax ministre ba lan moo ko ci mën a fekk ndax homme d'affaires boobu lan moo ko ci mën a fekk donc loolu yëpp nekk loo xamante ne Oumou Khayri daal nekk na loo xam ne nee naa la mbir mi ngi doog a commencé mbir mi ngi doog a commencé parce que dafa wax ni benn ministre ak benn homme d'affaires am na lu ñu def ñu woo ko mu indi documents yi maanaam mu indi preuve yi wane ni li mu wax ni lu am la comme li ma la waxoon démb nee naa la bu nekkee ni si lu avéré lu am la déception totale dina am jëm ci Ousmane Sonko ak ministre boobu jëm ci le président de la République ak ministre boobu mais jëm ci aussi yi nga xamante ne tey ñooy sénégalais yi nga xam ne ñoo xeexoon
pour jox leen réew mi dina déception dina am jëm ci ñooñee nga xamante ne mooy gouvernement bi donc xëyri mbir ma daal mi ngi ci loxoy yoon te fi ñu toll la ñuy def mooy gën a élargir mbir ma rek. mu ngi noonu ba tey ñu daal di xaar la nga xam ne mooy tukkee ca yoon ak dossier bu Pape Sané jëm ci li nga xam ne moo nekk les 8 milliards entre un ministre et un homme d'affaires en tout cas ci wàllum transaction yoo xam ne kenn mënuñu ko ñu cee avancé. wax ci loo xam ne dañ ci daal di sori nañ bàyyi li ci des ci loxoy yoon. waaye indi na document yi daal lu ñëpp doon xaar ci moom andi na ko mais nag document yi est-ce que ka ko jox ko ay jox ko est-ce que jox na ko lu baax. est-ce que joxu ko lu baax. foofu lañ toll. waaye sax Ndeye même bu fekkee ne documents yi c'est authentique ndax documents yooyu war naa nekk documents yoo xam ne moom Pape Sané daf ko war a yor waaye tamit ki ko jox ndax am na accès ci documents yooyu ba war koo mën a jox keneen ku koy yor. xam nga loolu mën nañ ko tuddee recel de document parce que tey nee naa la li doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci seen dossier boobee bu Prodac bi daanaka ba muy naan leen rapport am na boobu xam na xel ni rapport am na te loolu jox nañ ñu ci ay leeral toog na fële ca Esplanade bu Grand Théâtre daal ni leen fi ñu toll ni dossier ba ma leen doon wax naan leen rapport am na mu ngi ci sama kaw tiro mu ngi ci sama kaw table dossier ba yóbbu nañ ko parquet ba jàpp nañ si ñaari nit Mamina Daffé ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Cissé kon donc rapport am na parce que ñooñu bañ leen dégloo dañ ni tant de milliards biñ ni moom la ñu jël dugal ko si benn entreprise dugal nañ ko si benn banque naka te dugal luñ fa millions lañ fa dugal te loolu ci ministère bi nga xamante ne mooy bi tënkoon Mame Mbaye Niang fa la nekkoon kon donc rapport am na léegi lan moo tax Ousmane Sonko ba ñu nekkoo na indi ay preuve lan moo tax indiwul woon ay preuve est-ce que boobu habilité woon na yor li nga xamante ne mooy preuve yooyu parce que nee naa la li nga xamante ne mooy secret étatique dafa am na loo xamante ne tey jii nii yow doo ko yor man duma ko yor keneen ak keneen du ko yor mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci état bi ñoom ñoo am li nga xamante ne mooy droit yor yooyu dossier yi léegi nag après lu ñuy xool mooy ndax moom war naa yor dossier yooyu ndax waru ko jox ndax kan moo ko jox parce que tamit mënuñu nekk ci état nekk ci gouvernement mu am ay secret yoo xamante ne tey ay secret yoo xamante ne ay secret d'état la nga jël ko di ko génnee ci biti loolu dañ koy tere ay loo xamante ni par exemple rapport yi nga xam ne war nañ ko publier ci semaine bii ñu jekk saay gis rapport yi ñun ñu yor ko bu boobaa dinañ ñu yéen fan ngeen jëlee rapport yi kan moo leen envoyé rapport yi ci loo xamante ni tey ñi ngi ci le président de la république lañ ko jox pour mu koy saytu léegi ma nga ca loxoy président de la république génnagul man ma yor ko bu boobaa dinañ ne ma yow fan nga jëlee lii ak kan moo la ko jox te boobaa bu ñu toppee di topp mun nañ topp ba gàpp koo xamante ne mu ngi ci biir gouvernement bi xam na mbir mi parce que ci loolu lay liggéey mu jël ko génnee ko am na loo xamante ne du génnagul tant que ñoom génneekuñ ko léegi nag ndax Pape Sané moom habilité woon na yor document yi wala habilité wul yor document yi loolu beneen question la mais tamit est-ce que duñu jëm ba beneen marge boo xamante ni Pape Sané dañ ko naan yow say source il va falloir que nga révéler ko parce que dañoo nekk ci enquête boo xam ne il faut nga wax ni fa kan moo la jox document yi d'accord ndax ki la jox document yi war na laa jox document yi xam nga affaire bi de maanaam dañu jàpp ne mbir mi dafa nekk ci boo xam ne amaana dafa nekk ci wàllum jeex te musul jeex dafay doog a commencé parce que li tax muy doog a commencé mooy moom indi na preuve bi wara ni ministre bi ak homme d'affaires bi sekk nañu xaalis ak banque bi d'accord moom nee na loolu indi na ko kon donc ba fii ñu toll nii mën nañu jàpp ni ministre bi ak ki nga xamante ne mooy homme d'affaires bi am na lu ñu sekk ak banque boobu ci wàllum xaalis parce que indi na ko léegi nag beneen étape 2 mooy ndax kayit yi baax na ndax kayit yi baaxul loolu mooy étape 2 étape 3 mooy moom mën nañ ko woowaat ni ko kaay mu ñëw ñu ni ko fi ñu toll nii nag il faut que nga révéler kan moo la jox lii soit day ni moom journaliste la ba léegi day denc ay sources am préféré tëggal ki nga xam ne moo ko jox document yi kaso wala da koy wax day wax kan moo ko jox document yi beneen bi si desaat mooy xayri document yooyu ki ko jox ndax moom ci boppam am na droit yor ko document yooyu ki ko jox kan moo ko jox maanaam lii musul jeex fii ak semaine bii di nga dégg lu yees ci biir dossier bi parce que dossier bi dañoo foogoon ni dañ koy daal di ñëw rek clôturer ko alors que ne fi toll dañoo ubbi dossier bi fekk day doog a commencer dañoo doog a ubbi dossier bi kon dossier bi li ñuy wax rek mooy journaliste la surtout journaliste d'investigation peut-être def na ay investigation am na lu mu wax joxe na ci preuve kon tey amul lu ñu koy wax moom li ci des nag mooy yoon yeggale enquête bi ndax dina dem wuy juwaat ndax du dem wuy juwaat ndax mu di ko tuddee recel de document ndax war na yor document yi ndax warul yor document yi parce que mënuñoo nekk ci état boo xamante ni dañuy jékk saa yi ay mbir di fuité ba kañ am na ci côté Farba Ngom bi gisul nga kayit bi njëkkoon a génn amul woon turu Farba Ngom waaye amoon na tampon deuxième ba génnaat
am na turu Farba Ngom mais am na tampon donc loolu nekk ay yoo xamante ne dafay commencer di génn te dafay commencer di bari léegi nag il faut ñu jël ci ay matukaay yoo xamante ne tey jii nii wax dëgg neex yàlla dañuy daal di koy arrêté mais daal dama ne bu fekkee ne lii lu am la dañuy félicité waat Pape Sané parce que bu ko waxul woon amaana sénégalais yi duñu xam ni lii mi ngi xew si réew mi kon donc mu ngi noonu daal nañu bàyyi yoon def liggéeyam mu ngi noonu Ndeye Astou en tout cas ñun ñu ngi xaar li nga xam ne mooy tukkee ci yoon ba tey comme dañ ne kaay la ñu noddante réew mi li fi dëngoon ñu daal di koy jubbanti kon ñun ñëpp dañ cee war a ànd rek daal di ci tënku ba tey ñuy dugg ci li nga xam ne moo nekk wàllum yoon toog rek di xaar Ndeye Astou foofee ci assemblée nationale nag niki démb bi la séance plénière ñu waroon ko amal jëmale ko